asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy déglu ñoo ngi leen di nuyu tey ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ginnaaw bu loolu weesoo ñu ñëwaat ak yéen ci seen jataayu aj màkka ak i àtteem tey nekk suñu juróom-ñaareelu jataay. tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey incha allahu taala mooy xeeti aj màkka yi am. xam ngeen ne aj màkka dafa am ñetti façon yoo xam ne moom moo am ñett yooyu nag jullit bu nekk bu ko ci neex def ndax ñett yépp lu wér la lu sax la te itam bu ci waay def rek moom faratab aj màkka moom wàcc na la. ñetti xeeti aj yooyu bu ci waay def faratab aj màkka wàcc na la. su ko defee yeneen aj màkka yu ci topp yu nekk moom ay naafile lay doon ndax waxoon nañ ci jotaay yi weesu na aj màkka moom farata la benn yoon ci dundu jullit bi. bu ko xasee def benn yoon rek yi ca toppaat yépp yam mën a defaat di ko def yooyu ay naafile la waaye farata bi mooy benn. ñetti xeeti aj yi nag benn bu ci waay def rek moom joxe nga ponkub farata bi. ñetti xeeti aj yi boroom xam-xam yi wuute nañ ci ban moo ci gën. wax nañ ci ay wax yu bari kenn ku nekk itam andil nga say argument say adilla ci sa xal ne aj bii moo gën bee waaye ala kulli xaal li ñu mën a wax rek moom mooy yépp a baax bu ci waay def rek baax ndax yépp lu sax la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp la digle yépp itam maanaam la soññee ci ñu def ko kon bu ci waay def rek baax na. kon yenn détails yooyu nga xam ne borom xam-xam wute nañ ci bii moo gën bee duñ ci dugg ndax bañ audio yi di gën a gudd li ñu mën a jàpp daal mooy bu ci waaye def baax na. ñetti xeeti aj yooyu bi ci jiitu mooy at tamattu bi ci topp mooy al qiraan bi ci topp mooy al ifraad. at tamattu li muy tekki mooy bànneexu wala xéewlu li tax ñu tuddee ko loolu nag xëy na day aj Màkka goo xam ne moom dafa xéewale ndax nim xéewalee mooy ki koy def day boole aj ak umra te itam ni mu koy defee mooy day njëkk armal daal di def umra ba noppi. bu defee umra ba noppi nag day yeeweeku mooy yi nga xam ne dañ koy aaye nit ki bu armalee mu def ko moom mi def tamattu bu xasee armal ba umraam jeex yañ ko aaye woon yépp day continuer di ko def day yeeweeku maanaam yépp day continuer di ko def toog nag xaar ba aj màkka gi tàmbale ci bisu juróom-ñetti fan ci tabaski su ko defee mu daal di armalaat foofee ca màkka daal di tàmbaleek ajam. loolu mooy at tamattu moom ki koy def day boole aj ak umra comme niñ ko waxee woon sànq waaye umra day njëkk a def ba umra gi mat mu yeeweeku toog nag xaar ba aj gi tàmbali mu daal di armalaat ngir dugg ci aj gi. bu dee alqiraan moom li muy tekk mooy lëkkale moom itam li tax ñu tuddee ko loolu mooy ki koy def day boole aj ak umra waaye da leen lëkkale maanaam bu demee bay armal ngir dugg ci aj màkka gi wala boog ci umra gi day yéene defandoo ñaar yi da leen lëkkale nga xam ne lañ mayoon kële kii def tamattu te mooy bu noppee ci umra bi mu yeeweeku toog xaar ba aj màkka gi tàmbali mu doo ko armalaat bu dee kii def xiraan moom du def loolu moom bu armalee ba dugg ci umra gi tàmbaleek ajam moom du yeewu ko ci diggante bi même bu umra bi jeexee du yeewu ko day continuer maanaam toog yiñ ko tere woon ñu ko koy tere ba keroog mu yeewu ko te mooy ginnaaw bu defee tawaaful ifaada ba dox Safa ak Marwa ba noppi. loolu mooy alqiraan moom itam ki koy def day boole aj ak umra nag la ko wuteel ak bee rek moom mooy bu xasee armal moom du yeewu ko ci diggante bi moom alqiraan. bi ci topp mooy al ifraad li muy tekk mooy bennal wala ber wala wéetal. li tax ñu tudd ko loolu tam moom mooy ki koy def moom aj màkka dong lay def waaye du umra al ifraad ku koy def moom boobu aj màkka dong lay def waaye du umra kon moo tax ñu tudd ko al ifraad te mooy day aj kese waaye du ci boole umra. bu dee kuy def al ifraad nag moom am hadiyu du ko war mooy tuur deret du ko war am hadiyu danañ wax ci jotaay yi ñëw lan mooy hadiyu. waaye bu dee kuy def at tamattu wala kuy def alqiraan ñoom ñaar moom hadiyu da leen di war. hadiyu moomu nga xam ne moo war kiy def tamattu ak alqiraan bu dee ku ko man moom da koy def day tuur deret
rey ab gàtt wala nag wala gileem. waaw dinañ wax yooyu yëpp nu muy mel ak luñ ci taamu. bu fekkee nag koo xam ne mënu ko maam da koo amut kooku ni muy def mooy day woor ñetti fan foofee ca Màkka te li gën mooy mu woor ko bala ñoo taxaw Arafa. su ko defee nag bu aj gi jeexee bam ñibbi ba dellu ab dëkkam wala réewam daal di woor foofa juróom-ñaari fan. loolu mooy ki nga xam ne hadiyu da koo war te amu ko te mooy kiy def tamattu wala xiraan. waaye bu dee ko def ifraat moom kooku moom am hadiyu waru ko. incha allah ci jotaay yi ñëw itam danañ leeral bu baax ñetti xeeti aj yooyu bu nekk nuñ koy defee tàmbalee ko fi mu tàmbalee ba fi mu yem incha allahu taala. kon ñu taxaw fii ba ëllëg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.